asalaamaaleykum mbokki xarit internet Waalo TV ñu ngi leen di bége di leen ziar fépp fu waay mën a nekk di ñu seetaan tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Richard-Toll ci quartier bu ñu naan Niangué suñu biir émission noo dundee koor gi gis ngeen ko noonu noo dundee koor gi ñu ngi fi fekk tey ay jeunes ci diwaanu Niangué ñuy defar ay bernel fas yéene ko jox jaamu yàlla yi du ma def lu dul ànd ak ñoom ci suñu biir émission noo dundee koor gi. voilà comme ni ñu leen ko waxee rek ñu ngi suñu biir émission noo dundee koor gi tey ñu fekk fii ay jeunes yoo xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu Niangué waa ji na nga def. sant bu baax góor yàlla si jàmm. sant alhamdulilah. tey ñu fekk leen fii naka ngeen dundee koor gi. waaw koor gi de sant rek ñun de nii leen ko yàlla jagleel parce que duñu bëgg saa suñu wooree rek mottali kaa si jëmm ji di joxe parce que yàlla gi dafa nii booy joxe moog saraxe yam da lay wàññi lu bari rawatina weeru koor te duñ si passé di si jaajëf sama gars yëpp mouvement bi di ànd gars yëpp dina wax nooy sant yàlla bu baax chaque année yàlla diñ ko defal ñu koy def chaque at yàlla may nu kattan guñ koy defee parce que ay jeunes lañu ne si dëkk bi parce que gis nañu weeru koor nga siy joxe ñam lu am solo la te duñ si góorgóor di passif bu baax a baax di profité comme weer bu sell la weer bu sell lépp lu ñu amoon incha allah di jaajëfal gars yëpp di wax ni gars yi ñoo ngi fi mobilisé wu ñu nekk benn takku jàpp benn te ko waxtaanee chaque année ñu koy def te yàlla noonu ko yàlla may ñu koy defaat chaque at. ok jërëjëf. ok ba tey rek ma daal. lii nii lu baax la lu am solo la parce que joxe dafa di lu gën surtout ci weeru koor nit woor ba ngoon jot nga jox ko mu ndogu loolu lu am solo la chaque année dañ koy def 10 jours yu mujj yi dañuy barkeelu moo tax chaque année ñu koy doxaleen lii daal sant yàlla gars yëpp ay jàmbaar lañ dañ ciy jaajëfal ñëpp parce que am nañ ci taxawaay bu am solo sax macha allah gars yi dañ ciy sonn di jël seen alal di ci def di si ñaq di def lu lépp ngir yàlla dong nag dañuy jëf te yàlla rek a tax def nu pour kenn yàlla rek a tax di jaajëfal ñëpp jaajëf. voilà ba tey rek ma ñëwaat ci sama waa ji di la waat gis nañu initiative bi ni mu demee ak ni ngeen di dundee koor gi joxe ndogu bi ni muy demee. waaw ñun comme ni ko gars yi waxee rek quoi ñu ngi santaat yàlla bu baax bi mu nu mayee ñu koy teewee ay déwéni déwén di ko tegal à chaque instant comme ni mu ko waxee rek d'habitude chaque 10 jours yi mujj yi si koor gi dañ koy teg slogan bi nag ñu tuddee ko jëf te yàlla tax ça veut dire que ni fii xàmmee wuñu kii ban tarixa la bokk wala nangam voilà jëf te yàlla tax la quoi képp koo xamante ni da nga ñëw bëgg ngir def ngir yàlla rek nga ñëw fii nii jàpp si joxe ndogu bi xam nga ginnaaw ba joxe moom ab ndogu yiw la waaw loolu moom moo tax ñun ñëpp ñu ñëw taxaw ci ñu si nekk def seen alal lii nii daa fekk mënut a ñàkk rek mooy kii bi ñuy def bi nii yalwaan beeg kii bi noonu yooyu ñuy wax noonu daa mënut a ñàkk parce que ñoom tamit dañuy bëgg des fois di si def seen lox te duñ ci mënee mais ñun sax amaana gars yi dañoo jël affaire bi en charge def suñu ay cotisation préparé ko suñu kees bu baax pour di ko mën di joxe ndogu li wax dëgg yàlla xaaruñu si kenn wax dëgg yàlla sama gars yi rek ñoom ñooy jàpp ku ci nekk génnee li nga am ñu teg ko ci table bi après ñu jéem def te yàlla tax quoi xam nga di ñaan yàlla nag teewee ko ay déwén am na nag suñu gars yoo xamante ni teewee woon nañ ko daaw waaye ren yàlla dafa dogal ni ñoom ñu mujjee génn àdduna ñu ngi leen di ñaanal fi ñu jëm gënal leen fi ñu jóge incha allah. jërëjëf waaw jërëjëf waay. merci. waaw gis nga de ñu ngi nii rek di si nekk si quoi di jëf te yàlla tax quoi waaw xam nga rek gars yi comme boobu ba léegi ñu ngi koy def chaque année ñu ngi teewal di dernier jour yi xam nga rek ñu taxaw si gars yi génne seen doole ñu def ko jox ko jëmm ja nga xamante ni ndog da leen di fekk si yoon bi ñu mën a leen gàttal di jox leen ñu ndogu quoi waaw lépp lu si def nag dañ si jublu rek ngir yàlla tax quoi jubluwuñ ci dara jël suñu alal di si def boole koog yenn alal jëmm yi jóge si télé bi ñu koy delloowaat si nit ñi loolu rek lu si jublu lu nice ci jaajëfal gars yi nag gis nga ay jàmbaar lañu bu affaire taxawee dañuy bàyyi seen ndogu da ngay gis kaa xamante ne sax du ndogu day jox jëmm yi topp gars yi oto yi joxe ndogu xam nga mooy loolu mais buñ koy def suñu xool day sedd quoi parce que dañuy def la nga xamante ne ñu ngi koy mi ngi dal quoi mi ngi dal moo tax duñu taay si di ko def li ñu am rek muy doole kattan lépp lu ñu mën am rek yéene nañ ko si quoi bëgg nañ chaque année tamit muy gën a yokk comme am yoon bi day yokk la laaj chaque année rek incha allah ñu ngi bëgg muy yokk si kanam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax seen teewaay tamit mooy loolu ñu ngi jaajëfal bu baax jaajëf. merci beaucoup. asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbokk ñi ni seetaan yëpp waaw di wax ni xam nga contentement la ñuy am parce que boo dee nit yaakaar naa dox ci service yu nit rek moo am solo te it initiative bi doon na loo xam ni lu ñu jël la xam nga ak sag initiative bu ñu jël la ak sago initiative bu ñu jël la ak contentement pour def ko ñu doon nag ay jeunes nekk au service de notre population xam nga ñu ni pourquoi pas xam nga ñu def ay ndogu
jagleel ko ñi nga xam ni heure ndog da leen di fekk ci biti wala jagleel ko ñi nga xam ni xëy na dañ dul am temps wu toog xam nga di ndogu ak seen famille ndax yittee jamono ji waaw looloo tax nag ñu jël ko xam nga di gën a am contentement nag te xam nga bëggoon nañ koo gën a taxawee depuis bi koor gi démarré bay léegi mais xëy na léegi la ko yàlla dogal ak moyens yi moo demeewul noonu waaw di wax aussi gars yi pour ñu ñëw jàpp ci affaire bi ndax metti na trop quoi te ñi fi nekk ñëpp ñooy génne seen dooley bopp pour def si ñi ngi lancé appel nag képp ku ci mën a jàpp képp ku yàlla rek tax xam nga ñun moom ñooy waa jëf te yàlla tax képp koo xam ni bëgg ngay jëf te yàlla rek tax parce que bu dee ndogu ñun ñëpp am nañu ndogu ñun ñëpp ku si dem sa kër da ngay toog da ngay ndogu macha allah alhamdulilah quoi ñu ngi sant bu baax mais dañ koy jagleel pour jaamu yàlla yi nga xam ne ñu ngi si biti ñuy lancé appel nag gars yi ku si mën a jàpp na ñëw mu jàpp si ñun daal ñu ngi nii taalal nañ leen loxo nag pour ngeen ñëw jàpp si bu baax a baax merci beaucoup waaw. oui avant tout maa leen nuyu yéen ñi fi ñëw def seen déplacement quoi Waalo TV vraiment nekk na benn télé bi nga xamante ne ñun ñëpp dañ koy suivre si Facebook bi ak si YouTube bi ak yëpp noo ngi koy suivre quoi vraiment seen liggéey rafet mais bu weesoo loolu nag affaire bi dañ def initiative bi pour jaamu yàlla yi noo tax quoi wutuñu si dërëm nag. dañ ko def aussi tamit ñoo ngi remercier nit ñi fi romb di fi joxe seen weccit si loolu noonu nag vraiment rafet na trop ak gaañ yi boo xoolee yamuñu si lii kasi ndax guddi Laylatul Qadr muy xam murid la wala tijaan sama gaañ ñëpp dañ fay taxaw organiser ko mu nice ñun mën naa wax dëkk bi moo ñu ñor quoi Richard Toll moo ñu yor lépp li nga xam te ne pour développement dañ siy ñëw dem ba jeex di ñaan yàlla nag autorités yi nekk fii dëkk bi ñëw jàppasi jeunes yi ñëw jàppasi xam ni ku si nekk fii defaloo ngir sa poste quoi mais dañ def ngir dëkk bi aussi ngir jaamu yàlla ñi loolu moo tax a jóg quoi encore une fois maa ngi leen di remercier bu baax Waalo TV kontaan nañ si yéen parce que da ngeen def seen déplacement du benn dërëm bi nga xam ne moyen bu leen jox pour ngeen ñëw mais aussi di leen ñaanal yàlla quoi seen affaire yàlla na jëm kanam loolu laa leen di ñaanal si koor gi si bar Seydina Mohamed kontaan naa si yéen ok. mbokk yi xarit yi li leen indiloon tey suñu émission noo dundee koor gi gis ngeen ko noonu ñu fekk fii ay jeunes yi nga xam ne dañoo gëm seen bopp am ambition lool ci li ñuy def maa ngi gërëm suma caméraman di gërëm équipe technique bi yëpp di leen jox dig daje ba beneen yoon ak suñu beneen numéro noo dundee koor gi.